sa biir waay ya bis togg na sobi bu neex bis moo togg sobi bu neex nag
Fallou taalibe Serigne Fallou at wu ne nga tàntal ma ñëw sëñ at wu ne nga tàntal Serigne Fallou mani xam nga ñi ñaan seen ànd bi ku ko nar a yàq yàlla nga dee waaw ndax yàlla moo leen boole dee ba dee si dee dara nekkul ah nga bisu waaw bisu nee na ma développé mani xam nga ñi ñaan dara nekkul bisu waaw ñoom ñaar ñi ànd Serigne Fallou Mame Maodo la ñu àndee wax dëgg la loolu kii taalibe Serigne Fallou la kii taalibe Serigne Babacar Sy la dëgg la ñoom ñaar nit yàlla boole leen nee naa la ñaari balance ngeen bu kii ne rëkk dëgg la ku ci nekk rek boo dee sa morom dee fa moo tax li may wax ni dama koy boole yéen ñaar Samba waaw
mooy marraine bés bi te dafay tukki te xam ne samedi remise bi nga xam ne moo ko waroon def ci plateau bi du ko fi fekk moo tax il faut mu wax ndax xam naa ñu bari ñu ngi naan maam bokkoon na daaw pourquoi ren médecin kaana bu xeeree ngi noonu mënul ñàkk xam nga ko bu xeeree ngi noonu dañuy jox maam rapidement rek parce que temps bi jeex na mu daal di wax dafa war a jël vol léegi dem maam jàkkaarloo nañ jàkkaarloo suñu caméra fii parce que yaay marraine bis bi ndax ku ne laaj na ma maam bokkoon na daaw pourquoi ren maam nekkaat ci moom yàlla dafa dogal yàlla moo ñu boole wax dëgg yàlla suñu dégganteeg suñu gisante bariwul mais du dugg ci lu ma dul yëgal wala lu ma dul tàggu waaw muy nangu di déglu bu baax a baax li nga xamante ne maa ngi ko koy conseillé wax dëgg yàlla léeg-léeg ma làkk ko tubaab naan ko maam sonal nga ma on n'est pas des amis on se fréquente pas mais wax dëgg yàlla muy borom xol bu rafet maam Ndiaye dafa baax gi mu baax wax dëgg yàlla moo tax man ma accepté ko ci sama bopp nee naa wax dëgg yàlla ñu ma jaboote bari na waaye moom nii su ma xool ci moom di ma mere ndax maa ko bëggal sama woot te wax dëgg yàlla loolu defe naa nit kenn ci mere kenn maam sama yëpp la moo tax nag bis bi ak togg bi nga xamante ne ñu ngi koy def chaque année ma bëgg commencer koo décentraliser Samba togg yi bëgg naa ko yóbbu France togg yi dañu war a dem Gambie bientôt togg yi war nañu dem Italie waaw ci caaw Milano bi war nañ cee dem togg yi war nañu dem Paris wax naa leen ko ñu ngi waajal loo xamante ne fii Grand Théâtre ku ne xam ne ni ñëw taay ak daju comme ne leen fii Sénégal ñu war ko def te sax see ñëw ma koo defandoo lu dul ak ñii man damay bëgg à chaque fois Samba léeg-léeg ñu naan yaayu dof yeeg yaayu yooyu man ñii ñoo ma gën a nekk nit ndax li nekk ci seen xel ak jom di nekk ci ñoom Samba foo ko waay natt wala foo ko maman vulgaire muy xale bu ma bëgg Fanta Mout mi nga xamante ne mooy borom meeru natt bi natt bu jubee léeg-léeg saa nit boo réewee ñu ne dara boo amee fulla te fulla di bari xarat bi ñu ne da ngaa réewoo fulla dee bari muy xale bu am personnalité xale bu am qualité Fanta Mout ma bëgg ko loolu di nekk Moussa Faye di def lu rafet wax dëgg yàlla muy sama deret mënut a ñàkk du boole ko ci dibi stade bi nga xamante ne wax dëgg yàlla kenn dootu ko naataable Sénégal mais yaa booy publicité ko yaay virus mi ngi ñëw xam nga dugal bi fi mu ne nii ñoom comme ñooñu fi jiitu te temps bi jeex na dañ koy gaawantu rek dégg nga loolu sama ummi mi nga xamante ne moom nee naa sama candidat la ummi nag moom man la bëgg xam naa waaw moom nañ ma ci mere waaye yàlla am jàmm waaw dëgg la maam kii di Assoloobe mu toj fii ku ne xam na ne Assoloobe la Sénégal kenn du moom dafa mel ni gars yi ñëpp mat nañ ñoom ñëpp a ngi fi sans plus tarder yaa ngi dégg bisu kontaan naa maa ngi nuyu yéen ñëpp di nuyu Père Zora di nuyu sama Alaaji Mbay Samba Thiam yéen ñëpp maa leen di nuyu ñun ñëpp Pikine lañ dëkk kontaan naa bisu nit boo nee xaw ma ni ma ko def ni ma def a tax man bu ma Sénégal gépp xam ne à cause de bisu ngoone nii la ndax daf maa invité ci plateau di ma laaj chiffre d'affaires ma ne ko lan mooy chiffre d'affaires ma ne ko dangaa war a arrêté prix ma ne ko tey laa ko du ma mën a jàng tey loolu bu yóbbu ma partout dans le monde yow foo ma woo ma ñëw boo tegee ruuj sax du ruuj boo ma woowee ma ñëw naa man maa la bëgg te daw ma ci saala yaay mbee Samba Diarra waaw ki ñëwoon daaw
waaye nag waaw ku ma tàccul Bijou Ngoné yàlla nga fekkee déwén dama bëgg ngeen tàccul ma Bijou bu baax xam na lu tax daaw dañu koo def mu bàyyi fi ñëpp ne Samba Diarra Mbaye la ren it mu bàyyi fi ñëpp ne Samba Diarra Mbaye la waxoon naa la daaw dama ne daaw dama la waxoon ne la dama ne woon y'a que toi qui peut faire ça à part toi y'a personne qui peut faire ça waaye xale bi mu jàkkaar loolu yaa ngi moom du sax laa bëgg a dégg ci yow mu gaaw Sofia xam nga ne asamaan si neexul yaay waga kay Sofia bandi bir bu xeere yéen a waga kay Sofia xam nga asamaan si neexul waaye xam nga ku dugg si léegi Aziz kan moo dugg si léegi waa ba xam nga ni moo gàtt pose concours bi kooku mooy ana borom sombi bi ana borom sombi bi ana bimis ana bimis amul fay dara ci géej gi da ngeen ñëw seen à partir de 16h inchallah ñëw leen ngeen ñëw Mali ñu raxas ko ñu raxas anniversaire waaye xale bi waaj a tëgg di nga dégg mbaar di nga dégg mbëpp di nga dégg ma yaari fa yaat mais
tool Doucouré Kumba Gisee Biram Kumba Njaay Alma Bo Yaasin Jaar sama journaliste bi ko Kumba Gisee xam nga ne waa 2S nag ay tukulóor lañu waaw waaw ngay bee àndaa daal li ma xool waaw waaw Kumba Gisee yaa moom lii Kumba Gisee àndaa daal li